Assalamualaikum. Persoloxo naka mo? Maaleykum salaam. waa kii du Laye Gainsman. Père nag bàyyil Gainsman bi ngay teg sama tur bi. baal ma maa ngi jéggalu. nee ma Laye tout court. Laye tout court. voilà. Gainsman bi nga may wax. neexuma. rafetul. rafetul moom Laye tout court. waa tout court bi nag. du yaa ma wax ma woowee la noonu. tout court bi waxin la rek. Gainsman bi nga may wax laa bëgg nga bàyyi ko. moo tax ma ne la woowee ma Laye kese Laye dong. Laye kese Laye dong. chat. waa baax na léegi woowee ma Laye Gainsman garaawul. père wuyu ma kii yàpp bu bees tàq la. dama ko jënd ba pare ñu woo ma ne ma sama yaay dafa feebar. dëkk ba laa jëm 4 kilos yàpp la. boo ma joxee 10 000 francs yaa ko moom. Laye Gainsman foo jëlee yàpp bi mbaa wóor na. père kii maa ko jënd sama alal. léegi dooruma ko de. ah kon baax na mais aw ma 10 000 de junni laa yor. waa baax na dàqal ma ñëw. déedéet yoruma ko léegi de ngoon laa koy fay. ngoon nga jaar fi jël si sa xaalis. père dama war a dem dëkk ba. waa garaawul boy xaaral ba ngoon nga dem. waa baax na am ceeneel. merci boy. kii wóolu ma ko de sàcc rek lay def ak doxam lu tàllili. Ndoumbe ma femme je t'ai amené de la viande fraîche. lakk ko defal ma si un peu de sauce vivante. waa nijaay foo jëlee yàpp. Seras laa jóge. moo ngi nii yàpp bu bees tàq la. waa ceebu jën bi ma dugg ba pare man nan laa koy def. këpp ko kenn du gis yàpp di lekk jën. asalaamaaleykum. xiif naa trop waay ana añ bi. maaleykum salaam. Malick sa añ mi ngi ci waañ bi tey lakk yàpp lañ togg. lakk yàpp. foo leen jëlee yàpp. sa papa moo demoon Seras jëndi ko. père mbaa bokkul ak yàpp bi Laye Gainsman doon jaay si koñ bi si suba rek. Malick mon fils lu nekk si yàpp boobu. mais père yàpp boobu yàpp kaña la. hey cëppërki naa coo. waa nijaay mbaa jàmm la. Ndoumbe on a mangé de la viande de la kaña yàpp kaña lañu lekk. ma ne la yow ay waay nijaay rey nga ñu di. hey cëppërki naa coo. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen